mu sëñ Babacar Si daf daan wax ni wattu leen siin su tooy yi, wattu leen taatank yu tooy yi, wattu leen xaaf yi, wattu leen deel yu tooy yi. mu ni doom yi ngeen di xeeb ngànji mu ngeen gis poñeta ko bayal, ngànji moo gis poñeta ko boyal. gis nga matt yu mag yooyu boo ñëwoon di koseti almet di ci teg di koseti ji ci teg sa almetay jeex te du tàkk, mais jëlal poñet nga dugal ko ci biir taal poñet ma dana boyal ngànj mi ba mu boy. moo tax mu ni yi ngeen di xeeb ci la mag ñi jaar ba àgg fa ñu àgg. ak it nga def ko pour jaamu sa borom, mais bu ko def pour bëgg daraja. leen ci wàllu kaadaru kër gi dañu sopp kurus, waaw kurus ba mu jéggi dayo. waaye kurus dafa am yoon, waaw du ko mu neex rek nga jël dem jënd sa cuuraay taal sa sondeel tëj sa pantere yor sa kurus di kocci kocci te xamuloo li nga def lan la. xam nga di nga dem pharmacie jënd fa garab bala ngay ubbi garab gi gis ci kaw boîte bi ñu bind ni il faut lire attentivement la notice pour bañ lu la gaañ. mais kurus it noonu la mel. sëñ Babacar Si daf daan wax ni ki la jox tur pour nga liggéey ko bu cëram àggul ci boo nekkee ci sa biir néeg téye sa kurus bëtam di tege ci yow nee na bul jël tur bi, ndax war na lu la nar a gaañ mu dox sa digganteeg loolu. waaye nga jël yi mag ñi jaaroon ba àgg fa nu àgg nga xeeb ko. xeeb nga sa latif, xeeb nga sa basmala, xeeb nga sa bismillahi alladi la yadurru maa ismi shay'un fi l ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. xeeb nga sa xisbu sayfi, xeeb nga sa mughni, xeeb nga sa xisbul bahr. yëpp xeeb nga leen. sëñ Babacar Si dafa daan bàyyi sëñ Mansour ak sëñ Cheikh ñëw jàng si ci moom, mais bu leen jàngalee ba noppi question bi mu leen di njëkk a posé mooy baa du ngeen sikkar. waaw baa du ngeen sikkar. ñu ni ko ñun talu nu ko papa ñu ngi ci daara ji di jàng suñu àlluwa. mu ne xam ngeen ndaw luy sikkar bu ci ku ci àbb laa fi malaaka naawe ko bu ko malaaka ma nangoo lu la wàcce jaaxal la. waaw dafa am yoon. dama toog maag Maodo Si mii ak Serigne Babacar mii ci kër Alxaaji Abdul Aziz ñuy waxtaan ñu jékki-jékki ñoom xàqataay. Alxaaji Abdul Aziz ni leen lu ngeen di ree. ñu ni ko dafa am benn mbokk taalibe buñ doon nettali Pape Malick di ko wax ni ko kooku suba su xëyee dana jàng sëy fi juróom-ñaari yoon. Pape Malick wax ni daf koy mais du ko jariñ. ñoom ñu xàqataay. Hadj Abdou Aziz laaj leen lu ngeen di ree ñu nettali ko mu ne maamam daan na wax yu mel noonu. waaw parce que xam la lay jariñ ak la lay lor. sëñ Cheikh dafay wax ni di nga gis ku nu jox tur mu yàkkamti ko liggéey ba du ju liggéey gu normal ndax yàkkamtee dem ci tur wa. teggee mooy véhiculer tur bi ngay sikkar